Est-ce que
parce que nek lo xamanteni dina dégénéré wu djegg ñoo xamanteni sax sen yoon néw ci non yoon bala muy ñew fekk nañu ñun paré nañ ci ñom comme dab rek comme niñu def ni rek non la fay démé rek parce que ñun tamit action bi mu amé Brexit guerre nañu ñom pile de cagne pile de 22h 21h lañ fa dem ba 22h ba 23h police mënul ñew dafa melni police ay complice lañ comme parce que ay signal ni police sax néna ñom xam buñu xëyé dañuy dem jëliji nday dañuy dem jëliji moto yi mu ñew parce que ci goudis dem nañ jël ben moto japp nañ fa ay nit japp nañ fa wa galé bi ñaari jigen ak ay jigen tamit motax beurre bobu di wax naan Arafat ci bopam dina dem jëliji ñooñu non Arafat bu défé lolu muy bu défé lolu xamni ñu xamni mom complice la mom Arafat bobu ñewewul lolu sax té dina génn mom dina taxaw wax ci boy Fass liñ ko def mom ak liñ def wa Graaf mom Arafat dina génn wax ko lol day leer te Arafat bobu lañuy xaar mu genn wax mom comme li boy bi wax mais après digënté bobu ak légui mi bëgg yag ndax dimanche la won dimanche ba tay mëgg ya xamti rek yaqulé ñun Arafat lañuy xaar wéru koor lañ nekk mais budé daw bande rek li way di daw bande fi la ëppé grave mais xolal lepp dañ ko gassul jog ci bande mbubu la rek bu ku ko neex sol tourner ni summi wat légui mais nak nañu tawal ñu xamni lepp deug la wër koor gi légui mu jeex dinañ ko ñakante ak ñoom ci terrain bi billahi wallahi loolu ma la ko wax wa Fass yoy xolal gis nañ buuy mais Arafat bi ma lay wax ni mom mu ngi bu nekké mom tamit li buñ ko lancer mu ngi jaxarlo ak man ma koy lancer message bobu nak genn wax ñun ak wa Fass yoy message bobu ñu ko yobante non nako di nga dem police di nga genné ñooñu Arafat na genn mom ci bopam mom lañ bëgg mu genn wax ñu jaxar wax ñu mom luñu tax ci kaw télé bi mom waaw budé dëgg la budé mom dafa and ak wa koñam ñun bis bobu xam nañ non bobu ñun xam nañ parce que mu ngi ak ñun di xex ak wa koñam ba police kon lan la kon mom sax mom ci bopam sax dafa méré wa go xam man buntu keuram taxaw na xeer di joge ci kaw etat di daanu wa koñam sax lañ doon sot mais buñu doonon keneen lañ dañ nan non mais Arafat dafa jengu and ak ñun mais boy bop limuy wax non ci reportage bi day waxul deug mais ñi dawuñu jambar barki alquranul karim ni da ngay wax deug dal te yalla tax budé doomu grand bu fa yëkëti loxom saga nit amul parce que ñun bari wuñ matuñu sax 12 personnes matuñu 12 mais ku matul 12 personnes noy mëna xex ak dëkk jambar mo tax nga genn ci mais nak alla accu amul baye yeen lañuy waxal yeen wa Fass lebal ngeen dëkk bu mëna fay da dañ koy fay wallahi wallahi loolu ma ko wax mais après genn déggu len ben information ci digënté Arafat ak Zarko ñuy waxtaan ci li non Arafat ci bopam mo wara genn wax ñun bu dey Zarko la lolu grawul legi mën nañ ko wo mu ñew tok wax mais du lolu xam nga lan la mom nday mbilig biñu fekk ci won mo wara genn Zarko genn parce que koku rek mëna atté deug bi dal parce que moy Arafat bobu nonu kon Arafat gennal wax té lolu moy am mom ñewewul tok na nem ñewewuko xalaatuko sax xalaatuko mom mu ngi jaxarlok ñun luñu capable ñun xam nañ ko te duñ tok ni diko wax mais dal ñom lepp nañ dekk bi nga xamanteni mo mëna fay bor ñun doomu grand dawñu ci yole dawñu ci dara mais niñ ñu bété mo ñaaw ñun buñ ko paré won barki rasulillah da ngay gis Fass day tak mais ki nga xamanteni dañ la bété dal sa kaw lo bété man la dañuy nangou nak defet bobu nangou nañ ko ci yeen ñom
mais billahi wallahi wal kitabi jambar dawul de dafa wori ji dole mais jour bobu ñom xamnañu ñom ay jambar deug lañ ko lañ jaxar lool parce que buñu nekk lool ay jambar ñep koñ bi ñep tej seen bundu kër yi ñun ci deug mbedd bi lañ nekk ak ñom ay fenêtre yo xam ay xeer di ci genn lool fan la am ay balcon yo xam nit ñi taxaw di sann xeer fan la am mais nak dem dem bi mo baxul li dañuy nangu dal mais ñom dinañ xam lepp deug la lool la am luma ci doon wax señ mi ñuy neul way sant yalla way man man la yaq vembay ya vembay nan nga gisee sorti bi nga xamanteni boy fass def nañu non dafa ñaaw mom luma lancé walé lay ndagaru mom koku du nit sorti bi nga def nak gis nañ ko nga ni zarko bu neegon boomi du genn yow lol boko waxe waxo deug lay ni da ngay nek nit yow tak alfas yow ya ko lancer yow ya ko lancer niwat bu ko yak der di jaxase ay nit yow taper nga kanamu taper nga yor bo taxawé nan ay man la saway zargo bu neegon boomi du genn lol nak waxo deug nga nit boy wax da ngay xol li ngay wax li bu mu am ba bare ku nek ñu lay tin camera nga yakale der di wax fi garan ñun xamuñu lolou tay ji ni ñun boy buñu beureu li ngay nan ay zargo dafa ñoo pour xex yor ay arme lolou amul barki alquranu karim lolou amul zargo blouson soxlo sol bagn ko woy boy ñoko di wa zargo xana demo tax sa way bi ñom gandega boy mu baye lepp dem solo boy essence dem mais bu deme li am si ba ay boy di genn di profito di wax profito la ta asay non ngeen xamne lekuul de jakarta bi lekuul ñaar jakarta lekuunu liberté bi lekuul barki alquranu karim te yone ngeen da ngeen jaxase car gi ba pare ainsi ku deug minna xame tuñu de fuñ dajé sa asay day ñoo fi grand parce que yene ko wote barki alquranu karim fi na gan dem dajé ngeen dañu xam barki señ ba da ngeen wo da ngeen wo gaay ci nguxum soow te boy ragalu lool nonu en di ngeen def ngeen xola ko bu baax suma yow lay ndagaru yow joro sax jox ay sit ak ay affaire di yaqale dar ak lepp yow do nit yow li bu amé waro taxaw sax di wax lool li nga wax na deg na ko bu baax lool du wax